أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله على كل حال والعبد لله في كل مظهر. اللهم أعذنا من حال أهل النار. والصلاة والسلام على من لولاه عذر سارق ولولاه نور الحق لا يتبلج. سيد الوجود ومنبع العرفان أيدي المعارف الأقوام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قال مولانا الشيخ إبراهيم في حقه هو الكل منه الكل باطنا وظاهرا وبحر سواه ما لنا فيه مشرب. ورضي الله عن صاحب القدم الاستمدادي والكدم الاستمدادي أين الولاية رمزها مولانا شيخ محمد التجاني رضي الله عنه الذي قال شيخ إبراهيم في حقه كتبت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدرك لا إنس ولا ملك لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت ومنك الفلك والفلك. ورضي الله عن خليفتهما بالإطلاق خلقية وخلقية وحقية ذاتا ومرتبة صفة واسما مولانا ومولاكم ومولى كل من له نفس طوعا أو كرها مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الذي قال جميع تدلل العارفين تنزلي وما شهدوا سوى التنزل ذاتيا وما عرفوني من قبل في أحديتي فعرفهم بي يستحيل شهوديا كيف لا وذاتي لم تكن نسبة فما ثم رائي ولا مترائيا. وأجابه شيخ محمد رباني وجود أبي إسحاق في حضرة الأحد مدى الدهر لا يعرف حقيقته أحد. mbokk yi nañu wax jërëjëfee Baye Point. jërëjëfee Baye Point. jërëjëfee Baye Point. jërëjëfee Baye Point. ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp xam naa ne nag nuyu gi duñ ci sori ndax fajar jot na ba pare waaye ñu ngi jiital nuyu gi Cheikh Habibul Hadra ñu ngi koy nuyu moom ku ñu xam la ci liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim nangu ne bàyyi rek moom moo fi nekk di ko feeñal ci biir ak ci biti te loolu képp ku fi nekk rek yaa ngi ci biir Baye Point boo adhéré woo ak boo adhéré wu jëpp yaa ngi ci. Maulana Cheikh Ibrahim dafa doon ku am solo doy na benn wax rek fu muy waxee doo hal absara tey naaka misli saaira suluki wa jazbi wal ulumu fuyud ndax sa ñaari bët mus naa tege ku mel ne man Baye Niass loolu laaj la boo xam ne ba ko Baye laajee ba léegi yàgg na waaye taalibe Baye bu ne waxtu woo yeewoo rek war ngaa am tontu gi te xel moom ñi jàng grammaire xam nañ ne lenn rek lañ ci soxla na am wala laa waaw ndax mus ngaa gis ku mel ne Mawlana Cheikh Ibrahim waaw wala déedéet rek nga ci mën a amul taaliq amul commentaire ndax suwaalu xel la moo tax waaye nag da ngay lu tax bàyyi ne sama sóobu ak sama jazbu ak sama xam-xam buy bëgg bi ndax dafay jëfandikoo foofu istiqraar istifham bi maanaam nafi maanaam dafa jëfandikoo laaj boo xam ne dafay dàq ne ku mel ne moom amut rek loolu ñi nga xam ne gëstu nañ balaaga boo delloo ci suwarul balaaga yi da nga fekk wax ji lu nekk la. Baye Niass radiyallahu anhu moom moo saxal boppam ne ku mel ne moom amut ci zahir jëmm ji ni ko yàlla tëggee boo ko xoolee ci zahir doo gis jëmm ju mel ne moom waaye nag zahir bi lenn la ci feeñuwaayu baatinu Baay zahir bii nga xam ne moom la ñuy gis lenn la ci feeñuwaayu zahiru Baay am na yoo xam ne nag da ngay junj rek ndax asamaan gii ngay gis feeñuwaay la ci feeñuwaayu Baay suuf si feeñuwaay la ci feeñuwaayu Baay ñi fi teew feeñuwaay la ci feeñuwaayu Baay kon bu dee jëmmi zahiru Baay Niass jomb na nga andi ku mel ne moom jëmmi zahiram
moo lay wan ne kon baatinam xaqiqatan lottu nga pour andi ku mel ne moom ndax Mawlana Cheikh Ibrahim moo ne mbooleem loo xam ne aarif yi yooru nañ pour jot ko man bàyyi man maa wàcc jox leen lépp lu aarif yuut pour jot ko man maay wàcc jox ko aarif yi lu tax bàyyi ne la waaye wa maa sahidu si wa tanazzulisateur aarif yi gisuñu lu mooy sama wàccuwaayu jëmm gis nañ ne Cheikh Ibrahim bële képp ku xam yàlla ci moom nga xamee yàlla aarif yi wàccuwaay boobu rek lañ gis bàyyi nas nee na wa maa arafuni min qablu fi ahadiyati fa urfuhum bi yastahilu shuhudiya kayfa la wazaati lam tuku nisbatun fama sammarai wala mutaraiya gars yi xamul ni ma man bàyyi nas ba may nekk ci ahadiyatu mu ne parce que fa urfuhum bi yastahilu shuhudiya pour ñu xam ma ci ahadiyatu dafay dal di jomb ñu janab man bàyyi ne kayfa la naka lañ may xamee ci ahadiyatu te wazaati lam tuku nisbatun sama jëmm amul woon askan fama sama ra'i wala mutaraiya kay gis ak ku ñuy gis nekk fi woon kon ndeket yoo bàyyi nekkoon na fi du ma ne jamono waaye baatu jamono laay utiliser pour ñu mën a dégg nekkoon na jamono joo xam ne moom rek moom moo wéetoon te dara amul moom rek moo fa nekkoon kon buñ la nee bàyyi point sax foofu war koo mën a déggee ndax nekkoon na jamono joo xam ne bi gën ziyatin aw kuntu qabla taarufin taharraka min sirri ma kaana saakina bi zaaka bada tashdiidu naxwa sirrihi wa ulliqat min zaaka zamani ila huna kon moom wéetoon na ci nekkam fekk dara amul woon te moom waxoon na ko boppam kon loolu boo ko déggee rek mooy qul huwallahu ahad kon bàyyi point ci kanziyatul xaqi waaye bàyyi point ci xaqatu muhammadiya bàyyi point ci xaqatu ahmadiya waaye bàyyi point ci xilaafa tey jii nga xam ne kenn dootul jëriñu ci yàlla lu may da ngay ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim noo tax nag ñu ngi ndokkeel bu baax Oustaz Habib ci lii la ñu àndee ci lii la ñuy liggéey ci lii lañ bëgg àddina bi yëpp dem ba sujootal Baay nangu ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom rek moo fi nekk ci biir ak ci biti bañ ko dee nekk dara bu ko defee nag foofu la ñuy mën a jëriñoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim ndax ki dem ba saxal nekkam fekk dara amul wax dëgg fa yàlla kooku boo koy dendaleeg sa bopp yow da ngaa xamul ki nga doon kon nag yàlla nañu yàlla may bëggee la waaj bu kawe jooju waaju baax jooju mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu ngi wax rek la Misri waxoon ci moom wa in kaana hubbun lil qalili yadurruni fa ya rabbi ajilni min ad-durri ma tasha yow yàlla ñu ngi lay ñaan bu dee bëggee la Barhama Niass dafay jur lor yow yàlla ñu ngi lay ñaan na nga gaawee lor yi nam la soobee ndax mbëggee la Baay Niass moom mooy lépp ndax li lay texeloo ci àddina di la texeloo ci àllaaxira loolu bëgg a bàyyi doom moo ko mën a may te du wax joo xam ne kuy xaal moo koy wax ci sëriñam waaye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moom moo waxal boppam ne xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asad wal aqsu siwa asadin wal aqsu fi xaali bughdiya giñ naa ci ab giñ ne man Baay Niass kenn du ma bëgg lu mooy ki gën a texe mboolem li yàlla bind kon mbëggeel la Baay Niass moo lay may texe àddina moo lay may di tamit texe àllaaxira kon nag ki bañ Baay kooku mooy kan mooy ashqa xalqillah mooy ki gën a texee di ci mboolem li yàlla bind kon Baay bu ñu yàlla wërsëgalee mbëggeel la Baay wërsëg la nit mbëggeel la yonent bi nekkee wërsëg ndax laqad ruziqtu widaadal Mustafa wa safa bi mawlidihi abitu inda safa léegi kon bëggeelu Baay yàlla moo ñu ko wërsëgal te moom mooy texeloo nit ki àddina mooy texeloo nit ki àllaaxira moo tax Cheikh Ibrahim ne inni rahmaniyatullahi taman yuhibbu wa naaru li tëridi mujaadili man Baay man maay jëmmi yërmande yàlla ñeel ku ma bëgg waaye man maay jëmmi safara ñeel ku ma bañ kon nag yal nañu yàlla may bëggeelam Cheikh Ibrahim bu sax damay wax ji rek tëj ndax fajar jot na damay faral wax ne bépp maqaama boo xam ne nit ki mu ngi koy hooteel boppam wala nga koy hooteel Mawlana Cheikh Ibrahim jiitu na Baay wax ko ci boppam ndax Baay wax na ne yaraani fi bi ay raas yi
e yarani bayni ak siyasa wa andani Mouhamadou Abdoul Haq man jahil al amra dang ma xool ak sa bëti bopp da nga yaakaar ne man maa yonent bàyyi nee na waxtu boo yaakaar ne loolu rek ma jahil al amra yow réeree nga samay mbir moom Cheikh Ibrahim wa ma ana du ma yonent waaye in fassartu kunha haqiqati bi haqqin su ma firee sama nekk ci dëgg-dëgg laa abdu yuhitu bihi xubura amul benn jaam bu ciy peeg benn xibaar wa ma ana illa ma ana fa'jabu ana maxawtu sifaati wasuma wasiwa jahra alal aynu zaatan wa sifatan kaza suma fa zakkir in taku tan fa zikra bàyyi nee na nekkuma wa ma ana illa ma ana man nekkuma lu mooy man kon yéemu leen ci man nekkuma lu mooy man kon yéemu leen ci man ndax effacé naa samay melo effacé naa sama tur effacé naa sama jëmm alal ay nu maay jëmma jë zaato nekk naa ko ci jëmm wasifatu nekk naa ko ci melo kasa suma nekk naa ko ci tur kon fa zakki na nga fàttaliku in takutan fa uzikra dem fàttali dina jërëjëfee Maulana Cheikh Ibrahima Niass fii la ñuy tënk kàddu yi xam naa ne dañuy julli rek incha allahu doog a yeeweeku ndax oto bi ñu war a jëli ñëw na ñu ngi leen di ziara Cheikh Habib ñu ngi koy ndokkeel bu baax di kontaan ci moom di ko ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla saxalal ko guddal fanam wéral cëram ci barke Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah.